man de mayu ma leen dara. man de yow da nga seet sa fekkuma dina. yow bébé yow xam nga ni maa la raw yow sama nam sa nam dàq sa nam yenu sa nam di daw ak sa nam xam nga ni yow maa la raw dinaa la ko won waaye bébé waaw dinaa la ko won bébé après dañu daal di wërale nag wërale àdduna ngay bëgg a tukki daaw si ne Amina koy waxal téléphone bay wërale koy wëralante Amina yow laay waxal jox ma téléphone bi la ilaha illallah auzu billahi minash shaitani rajim la hawla wala quwwata illa billahi alayhi azim allahu akbar suba teel gu bët setagul may dara rek nag Amina yow may toog waxal yow koy wéyaleel yow mo xool ko mu tane man mi sa ndey maa la ko dàq téeméeri yoon ak fukk yaa ngi dégg dama ne koy wéyaleel laa la wax waay Samba waaw déet bu fi yuuxu étudiant ma xamoon ca bopp buree ba yeeli ba tey yow yaa ñàkk jom Amina yow Amina étudiant lan la defal ak lan la woon lu la sa ndey ji defalut Amina dangaa namm dara sa nawle yi ci koñ bi dañoo am loo amut Amina ñàkk nga jom nar ngaa tas suñu yaakaar yow ku ñàkk jom nga nag yow yaa ngi étudiant ba léegi may ay jooy faju lii xam nga liy faj lii kii yóbbu ko nag jot na mu dem jàngi lii jot na ginnaaw de na dem Italie wala mu dem Espagne ca xale yàlla tere kii Fuuta la jëm Fuuta kay ca àll ba toora meen ca àll ba waaw toora ca àll ba mu béye ji comme que daa bëgg a bon rek bu yeggee ba ca àll ba dina xam fan lay gisatee étudiant kii moo am fit yow ki tas na sama yaakaar de Amina yow yaa wéyle Amina kii xaar leen ma wooy maa tasoo suñu yaakaar baaba buyal an léegi démb la ma woone ma mu ngi fii Ndakaaru Njaay mu yóbbu ko Fuuta waaw dama ni suñu Djiby on a duré de. non xaaral dafa passé yow dafa passé. Ah non, je suis pas d'accord. Non. Yow man tan naa di xaar góor man. Yow ki xool na may. Sa waay nag bëgg nga gañe ko de. Gañewu la. day mag yow loo foog. Sa joogu ma ak sama yaay. Dañ ma yóbbu Fuuta. yow léegi yow loolu doo ngay jooy. demoo fenn fi ngay toog bul wax dara yow man may dugg léegi gérer ko loolu kese la ah kontaan waa léegi jógal. Man ma demoo fenn la. doy na noppil bul wax dugal yow jógal dañ dugg sa néeg naa ko gérer yow dugal sa néeg rek dugal sa néeg rek am ci xalaat. kii sax est-ce que nga kii ma allo baaba bul daay lay la làkk mi maayi mi tampi mi maayi galle maa ko maayi fop ko wi Amina kay Amina ko wi ko haala cur caggal ma ne ci salon bi laa ko bett ak góor na rafet loolu la def kay ak ma ne buñ ci ndëbb nañ jaar ci digg bi loolu la def wa sama kër kay galle maa ko Seydou génn ci suba ko yahi ko wi ba allo baab coupé na de dafal pas. Déglu-moi. Regarde-moi. Tu sais que moi j'ai pas de temps à perdre. Normalement moom moo ma war a xal yow tu t'entends parler yow xam nga ñaata góor ñoo may topp wala nga fa ne vraiment manqué góor. du loolu. Arrête waaye non. Man je rentre. Bu rentré. ñëw nga fii ba pare dafa princesse. Princesse. Ki julli. Ñu dem. jigéen. téléphone bi kii lu mu waxante xool ko côté na ko code ba photo ay waay photo étudiant la ci def dégg nga jonga ma wuy ma jonga ma bi xool ko jonga ma xam na may xaaral moo xale Djiby ana Djiby kii la tëj buntu bi. waa kay Seydou ñëw na Seydou sax ñëw na Seydou waaw bay téye sa loxo bi yow yéen ci lii rek ngeen nar a yëngu rek bëgg faam ci xale yu ndaw jigéen ñi si nag góor ñi fat jigéen ñi ñeen sax dama leen a talabul nag xaaral Djiby Djiby folle. Djiby
kii benn maman la bu nekk si gàlle bi rek. elle a l'air bizarre de. Djiby sa yaay xam na. waaw tante yow sama yaay lan lay xew la bay xam. yéen laa ko war a laaj yow Djiby kër gii ni mu mel kër gii la jëlee ba bëgg a dee mel ni mootaayu yamb Djiby lan la. yaay. Amina. yaay Amina mi ngi néegam toog. la ilaha illallah Amina damaa bëgg a rey. moom lan la def sax damaa bëgg a rey. Amina de fii la toog. waaw si napp ak étudiant naan ko ma wéyale. wóyale. nan ko jëlal lépp jox naa la lépp. loolu la def. loolu la def. mais yaay yow tamit mënoo bàyyi 1 2 3 rek nga daanu xam. mais ñu dugg. mere naa la trop vraiment man seet ñu dugg. yu doon mel ni kuy sàcc ni man la ma moo war a ñëw fii te ma ci loxo ci wàllu si. waaye bàyyi wax ci nga ñëw waaye tamit nag ñëw. yaay loolu tamit jarul nga ko yóbbu ay Fuuta nag. lan yoo xam nga Amina def nga naan jarul ma ko yóbbu Fuuta. mais dafa juum rek dootu ko defaat. day dem Fuuta. mais yaay yaa ngi fàtte tamit bañ ko yóbbee Fuuta mu feebar bay waaj a dee yaxi génn. na feebar ak dee jotewul dara moo gën mu nekk fi ci dëkk bi di ma teg gàcce ba indil ma fi ëmb nag. toroxal ma sama askan yëpp ma yàqu. non foofu moom du fa yegg. yii lii raam ci ñag bi la jëm xoolal yow da nga feebar. sa tension normalul yow bàyyil man ma gérer ko. waaw lépp lu ci war ma def ko. gérer woo daal. boo ko mënoon gérer du egsi ba fii doo seetaan étudiant dugg ci biir kër gi def lu muy neex bay egganteeg Amina wéyale. jógal yéen ñëpp a yem yow sax ci ñi may rey nga bokk. oui. yaa man la Djiby de. yow mii Djiby yow. di nga xale yu góor yi dugal jigéen ñi di dugal ci biir néeg bi ko génne te nee naa la bàyyil nga bañ ñoom ñëpp a yem bu ma laajati benn xaalis fii ak 3 mois yaa ngi dégg te ba ma moytu sax sa argent de poche yooyu ma lay jox danga ma koy fay waaw léegi nag xam nga lan la damay xam sama xam te bu ma kenn déranger ñoom ñëpp a yem ku nekk ni moom man baleen ma rek ma jàpp sama njàmbur waaw bu ma kenn déranger baleen ma xam. waaw yow normal la yow nekkal en 100% rek nga toog. wuy ma nag danoo xuloo nag ma bàyyi nga génn ci man tout tranquillement yéen ñaa ñëpp laa bax yéen ñaa ñëpp laa bàyyi. waaw. may ma xam. xanaa xamati kay. lu muy xam may nag dangaa war a ba xam yow. ba ngay xam. wóor nañu ko daw. loolu doon. ma ko fay hon étudiant on jeg étudiant woy étudiant ni fi hey étudiant ni do ma fay min wa on do may no dika ono wi ka won étudiant galo suuda wa tuccaga bi am tuccaga li on mo baba minute la bi ma hon Aminata bi ma amon mi Aminata loolu duy wax may kono ko pay woto funto yow nag waxtaan ak yow du neex de xaw ma li ngay wax xamoo li may wax dum waaw wedde do étudiant yaltine étudiant ay ban baba jaas may moom may may mu daa xam yeewu na dama toog ne di ñëw wax ak yow may moom dina kam kooku bu dee loolu pour attunu loolu pour attunu non kaay nga toog jàngi pële gi bëgg a jot kaay toog da ngay dem toog ma woo ku mën a régler mu bi maami ko Aminata Ali tam ba jàmm la nag baba kaay toog kay xam ko wana jàmm waa kaay toog wana jàmm kaay toog kuma toog kam mënu ma ko toog ni kenn mënu ko sooga kon waa jooda may yow yaa woo baax kaay yegg si naa ko jaaseem jon nga ma ñëw leen maa ko woo ngeen def naa damaa sonn Amina daf maa bëgg a rey te deewuma may bii ngal ni may dama sonn naa baaba bu yet sonn naa trop Amina daf ma bëgg a toroxal ci biir am naa tas suñu yaakaar ke tas na ko ba noppi ay woon étudiant yaay mu ngi seen kër étudiant ko woon a gàlle ma maa ko bàyyi na ngeen bàyyi étudiant yëpp boole ma ngeen na war a boole ci waxtaan bi bu leen yow nga jéem a wax olof jéem a la wax olof nu bokk waxtaan bi ah maa ko bàyyi kaw mu tax nga bàyyi étudiant yëpp mu dem laawu la mu tax baaba bu yet étudiant yaay gàlle ma ko wana étudiant ko wi Amina
Amina ci boppam moom moo war a xam ne jigéen la. mu réglé. Amina war na Maxu Pay nekk ci salle bi yore téléphone am di sinap ak étudiant naan ko wóyalee su la neex def ma ko maa ngi nii yegg yow laay xaar ak wax joo xamante ne ñun sax mënuñu cee jaar. loolu la Amina def. loolu la Amina def. léegi ana Seydou. Seydou dafa génn ci suba ba léegi. an mbiɗa ko Amina wonde waɗa sili. Sili bi la. won ko kanko haali sili. da ngeen a wax ci loolu ma wut. man mi maa jaxasoo tiit ne ko Amina ngi nii ci biir salle bi ak góor. boobu tiit naa bëgg mu ñëw bëgg wëllu. bëgg wëllu rek léegi ana Amina moom. Amina mu ngi néegam. Amina moni légal he. Amina. ana Djiby Djiby gi. ñoom ñëpp ñu ngi fi. woowaale ma fëggal ma néegu Djiby boobu nga wax ko mu ñëw. kaay leen. kaay. Amina a ni de. mu jóg. Amina lu dal. Amina lo jooju wër go. Kaay. Amina. ah jooy na ala Dakar jooy na wala affaire caaka yaagal Dakar. kaay. xoolal. mais sa bàyyi. waɗam ni di a nani de wona géej. léegi yow. man daal lenn dong laa bëgg comme que papaam ñëw na te kii mooy Seydou mooy moom. nag jël Amina yóbbu ko Fuuta. mu toog fa bu fa nekk bu ma wakkaat de yaa ngi dégg yow lépp ak jaw boo ko surveillé woon du egsi ba fii yaa ngi dégg boo fa gisee jëkkër maye ko mu sëyi waaw gune guddee noonu lañ koy def. Seydou du fi bañ a nekk rek nga jël doomam ji naan da nga koy yóbbu Fuuta. baal ba mu ñëw ñu toog nii waxtaane ko comme nan ka daan defee. ma ne la fii amul lu ñuy waxtaane. ma ne kii mooy magu baayam di taaw. waaw Pay taaw bu góor a ngi. Pay gis nga ko Maymoun haali ko ɗum ɗo waɗate kii dama kay jàpp si lok mu yóbbu haa kay Fuuta. Qu'est-ce qui se passe ici? Princesse. Ah, c'est quoi? waaw kii kan la ci sama biir kër gi. may kii maa ko tëjee dama koo taluloo ndax sëxën mi yàgg na fi de ci fajar la fi dëkk. Je fais partie de la famille, donc Amna doit assister sur réunion de famille, bi quoi. C'est quoi? Vous parlez de quoi? mooy yow doom yaay kan ak foo jugee. Bah moi, je suis la fiancée de Djiby depuis 15 minutes. Voilà. Qu'est-ce qui se passe avec elle? C'est qui? Est-ce qu'elle est morte? c'est ta belle-mère la maman de Djiby. Pardon, c'est ma future belle-mère? C'est ma future belle-mère? Je viens pour la première fois dans cette famille et elle meurt devant moi. Ah, je peux pas assister à ça. Ben, ciao, tu pars. Mais quelle famille? Mais vraiment? Maymoun. Ah, dina tukki.